salaamaaleykum yéen ñi suivre Paradise Info am nañ mbégte ak kontaante ñëwaat ak yéen ci yeneen i xibaar yeneen i ñaa ngeen abonné ci chaîne bi bés cloche de notification bi xam ne vidéo bu ñu dugal da ngeen ko mën a am ci saa si dañuy dem fee sama lii ku fa nekkoon opposition bu mag bi di Soumaïla Cissé moom nag di chef de l'opposition bu Mali daal dina génn àdduna ci feebaru coronavirus bi moo ko mujjee faat moom nag ay atam mi nga toll ci 71 ans mi ngi nelawee fee sa France nekkoon na tamit njiitu Union pour la République démocratique URD nekkoon na fi tamit ministère des finances nekkoon na fi tamit président de commission de l'Union économique monétaire ci avril de l'UEMOA de 2004 ba 2011 ci fàttaliku moom nag nekkoon ci loxo terroriste yi ci diiru le 25 mars ba 8 octobre 2020 di 6 mois yi nga xamante ni dal dinañ ko teg loxo moom nag mujjee nañ ko bàyyi mais bañ koy bàyyi dara jotu ko kon moom li ñu xam ne moo ko fàtte muy Covid 19 ci Covid 19 boobu lu ñu dal di descendi ci Sénégal ñu dal 24 décembre 2020 1364 testés am ci 169 nouveaux cas positifs am ci 43 diri am yooyu nag ñuy testé ñu positif 71 cas yi contact la benn bi di cas importé 97 cas communautaire kon Sénégal jot nañu lim ci lu toll ci 18369 cas positifs am ci 16785 diri 386 yi nga xamante ni daf dañu génn àdduna ak 1190 yi nga xamante ni ñuy nekk sur traitement loolu ñu ngi ko jëlee ci ministère de la santé et de l'action sociale ba léegi dañu xëy dañuy woya fii ci Sénégal di divorceurs yi kii di Khalifa Ababacar Sall dal dina ci yëkkati ay kàddu yu am solo Khalifa Ababacar Sall mi fi nekkoon maire bu Dakar Khalifa Ababacar Sall mi fi nekkoon maire bu Dakar amal na démb ci mercredi bi ab tukki nemmeeku ci mouvement France Dégage bu Guy Marius Sagna li nga xam ne nag mooy bu nekkee président du Sénégal dina leen dimbale ci xeex bi bu baax a baax lii lañ leen indi leen ci xibaar yi ñu leen di ñaan ngeen abonné ci chaîne bi bës cloche de notification bi xam ne vidéo bu ñu dugal danañ ko mën a gis ci saa si jërë ngeen jëf léegi lay doon ci yeneen i xibaar insha allah fii ci Paradise Info. salaamaaleykum yéen ñi suivre Paradise Info am nañ mbégte ak kontaante